أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللاعن الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير البرية سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته téléspectateur M7 TV noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar tabaarakallahu di leen ndokkeel di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan nag sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy borom njéggal di borom yërmande yal na yàlla boole na ko defal bu ko defee nag ñu dellu si waat rek ci seen jataay bu tedd bii di jataayu doomu daara mu mel ni nag mbokk yi ñu ngi ci fan yu tedd waaye ñu ngi ci bëccëg yu màgg di bëccëg yi nga xam ne nag tabaarakallahu mooy bëccëgi yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di guddi yi nga xam ne mbokk yi moo di guddi yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moo koy waxee rek guddi gi moo di guddi yi waaye it weer wi it mbokk yi moo di weer yi ndax guddi yi li ñuy bari guddi gu ci am ngëneel mbaa nga am ci barke mbaa leer nekk ci guddi googu yàlla nga ko defee ci guddi googu ci barki yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala sax yàlla nga ko feeñalee ci barki yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nga yëg ni it weer wu ci am teraanga mbaa nga am ci barke mbaa leer nekk ci mbaa ngëneel nekk ci yàlla nga ko feeñalee yàlla nga ko defee ci weer woowu ci barki feeñuk sallallahu alayhi wa sallam kon moom yonent bi nag su feeñu toon du ñu xam ngëneel yooyu waaw su feeñu toon it tabaarakallahu du ñu xam leer yooyu su feeñu toon tamit du ñu xam tabaarakallahu barke yooyu moo tax nag guddi yi toll nii mbokk yi guddi yu tedd la di leen ci ndokkeel bu baax a baax di ñaan nag yàlla subhanahu wa taala moom yàlla na yokk sunu cofeel yàlla na yokk sunu mbëggeel yàlla na yàlla yokk sunu topp ak sunu roy sang bii di sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni weer wi waxuma la nit ñi waaye mbokk yi bàyyi ma yi sax dañ ko doon bégee waaw bàyyi ma yi dañ ko doon bégee waaw bàyyi ma ji sax yëgoon nët ni àdduna am na luy bëgg a xew waaw bàyyi ma yi yëgoon nañ ni àdduna am na luy bëgg a feeñ waaw te liy bëgg a feeñ nag liy bëgg a xew du kenn ku dul feeñu nag sallallahu alayhi wa sallam waaw maam Seydil Xaaji Malik wax ko waxat talaaxat wuxuusul xaafi xëy ni kama sawaakinul bahri qad laaxat min an niami waaw maam Seydil Xaaji Malik boo demee ci xilaatu dahab ma ngi ko cay wax nga xam ni waxuma la feeñ jamonoom rek waaye bi nga xamee ni leeru sallallahu alayhi wa sallam jógee na ci ndiggal sunu maam Abdallahi dem ci sunu yaay Amina maam Seydil Xaaji Malik mi ngi wax ne guddi googu lu nekk xew na ca waaw lu nekk mbokk yi xew na ca laylal arubati xalla durru fi rajabin sumal munaadi yunaadi musmiil fahimi waaw ña nga naan nag tanabbahu anna nuural xatmi laylakum qad xalla fi xiimatin min atharil qiyami ana attiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajadatin takriman alal gudami mu mel ni maam Seydil Xaaji Malik mbokk yi wax na ci xilaatu dahab di téere bi nga xam ne mën na noo wax ni mooy téere boo xam ni duñu wax ne léppi rasulillahi ma nga ca
waaye mbokk yi lu waay bëgg a xam ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam ci doxalinam moom ak njabootam moom ak ay saxaabaam ak fan la nu mën a jaar ba bëgg ko ak fan la nu mën a jaar ba roy ko mbokk yi téere boobu di xilaatu dahab maam Seydil Xaaji Malik leeral na ci lu ama am solo bu ko defee nag ñu yëg ni kon sang bi mbokk yi bi nga xamee ni leer gi jógee na ci sunu maam Abdallahi ñëw ci sunu yaay Amina maam Seydil Xaaji Malik mu ne guddi googu am na yu baree bari yu xew waaw mu ne foo toll ci goxu asamaan yi ak goxu àdduna bi mu ne yaa ngi dégg ay hawaatif waaw ay hawaatif nag mooy looy dégg kàddu gi te mënoo gis jëmm ji waaw loo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi waaye nee na mënuloo gis jëmm ja waaw tanabbahu anna nuural xatmi laylakum waaw nee na ñi ngi wax ak ñi nga xam ne tabaarakallaahu càggante jàpp na leen ba ñuy nelaw te yëguñu ne guddi gi nga xam ne moom la ñuy nelaw nee na ci la leeru sallallahu alayhi wa sallam nag wàcc ci sunu maam Amina waaw tanabbahu gaa yi yeewu leen waaw tanabbahu yeewu leen dagg leen nelaw yi lu tax anna nuural xatmi waaw nee na leer gi nga xam ne mooy mottali 313 yi leer mi nga xam ne maanaam mooy mottali mboolem ku yàlla mësa yónni ci kaw suuf nee na xat xalla waaw xat xalla fii qiimati min atharil qiyami tey nag leer ga wàcc na ci sunu maam Amina kon nag ana attiru waaw nee na ñi ngi dégg xawaati fii naan nee na attiru laj ko lañ ji nee na na ngeen jël ya gën a neex waaw nee na na ngeen jël laj ko lañ yi nga xam ne ñoo dàq ci àdduna bi nee na ngeen tuuroo ko waaw ngeen tuur ko waaw ndax lan sangu àdduna ak laaxira tabaarakallaahu leeram ngi wàcc na waaw ana attiru an baxiru xayral buxuuri mu ne baxiru taal leen cuuraay yi nga xam ne mbokk yi moo gën a neex waaw taal leen cuuraay yi nga xam ni ñoo gën a sell waaw lu tax ngeen cuuraayal ko ki nga xam ne tabaarakallaahu mooy sangu àdduna ak laaxira di sallallahu alayhi wa sallam xayral buxuuri wa afrisu sajaadaati waaw nee na sijaada yi nee na na ngeen jël ya nga xam ne ñoo ca gën a taaru waaw nee na na ngeen jël ya nga xam ne ñoo ca gën a sell waaw nee na ngeen lalal ko nag ci nga xam ne tabaarakallaahu moo di sangu àddina ak sangu laaxira moom sallallahu alayhi wa sallam nee na yii yëpp nag ba muy xew booba sallallahu alayhi wa sallam gëneegul àdduna booba leer gi rek moo déclenché wu ci sunu baay Abdallahi ñëw ci sunu yaay Amina waaw nee na guddi googu nag xat talaaqat wuxuusul xaafi xëy ni waaw kama sawaakinul baxri xat laaqat min an niami waaw nee na guddi googu njaay àll yi nga xam ne muy animaux yi nga xam ne dañoo sauvage yi nga xam ne dañuy songu dañuy lekke seen biir nee na guddi googu nag benn njaay àll nee na ñemewul a lekk maanaam moromam waaw gaynde ñemewul a fàddu bëy waaw nee na segg ñemewul a fàdd bëy waaye nee na muusit nee na ñemewul a fàdd janax lu tax nee na sangu àdduna ak laaxira tabaarakallaahu leer ga wàcc na waaw nee na boo demee sax ci biir géej nee na jën yi nga xam ne nañuy dundee moo di ku ëpp sa morom doole nee na lekk ku ëpp sa morom doole dundee ko nee na keroog jën yi nee na mboolem lu nekk ci biir géej nee na keroog ñemewuloo fàdd sa morom lu tax yëg ni ki nga xam ne tabaarakallaahu moo war a feesal àdduna bi maandu waaw moo war a feesal àdduna bi ak njub moo war a feesal àdduna bi tabaarakallaahu sell nee na yëg nañ ñi ñoom rab yi nekk ci biir géej ak rab yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ñoo nekk ci kaw suuf nee na ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nee na yëg nga keroog ni sallallahu alayhi wa sallam leer gi wàcc na ci sunu maam
Aminatu xam nga yii rek moo lay xamal ni sallallahu alayhi wa sallam jëmmi maandu la jëmmi yërmande la koo xam ni bi sa leer wàccee ci sunu maam Amina nee na waxuma la nit waaye bàyyi may sax nangootuñoo tooñante waaw nee na bàyyi may sax nangootuñoo tooñante waaw segam nag bàyyi may ñoo am xel ñoo xellu ba yëg ni sang bii di sallallahu alayhi wa sallam mi ngi waaj ngir wàcc ci kaw suuf nangootuñoo fàddante nangootuñoo rayante nangootuñoo gaañante kon waxu malaak nag ñun ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñun la ko suñ borom tabaarakallaahu jagleel te moo di sang bi nga xam ne moom la tabaaraka wa taala wax ni wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin waaw moom rek moo ko mës a dégg wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas waaw wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas waaw yàlla mu ne yow sallallahu alayhi wa sallam nee na ko sa feeñ gi ci la lépp nekk ndax feeñ gi nga feeñ gane àdduna gi nga gane àdduna nee na ci lay yërmande nekk waaw moo tax nag mbokk yi gane àdduna gi ñu koy bégee waaw ñu koy bégee waaw gane àdduna gi ñun dañ koy bégee waaw waaw ñun waxuma la ñu nekkatuñ ci màggal guddik sallallahu alayhi wa sallam xaraam naam dagan na ñu nekkatuñ foofu waaw dinaa wax ni débat yooyu nit ñi war nañ ko dépasser waaw ndax guddik sallallahu alayhi wa sallam na nga yëg ni at mu jot nit ñi koy bégee dañuy gën a yokk ñi ko dul bégee dañuy gën a wàññeeku waaw nit ñiy màggal guddik sallallahu alayhi wa sallam da nga yëg ni at mu jot day gën a yokk waaye ñi nga xam ne ñoo ko dul bëggee at mu jot day gën a wàññeeku waaw adduna bi noonu la tëddee ndax nag foofu la sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi toll ci ñun waaw suñu bëgg sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi weesu na di débat ci màggal guddik ga nekk àdduna ak sallallahu alayhi wa sallama dagan naam bidaalaam xaraam naam ak wax yu suufe yooyu ñu nekkatuñu foofu waaw kon nag la nga xam ne mooy juddoo ci màggal juddu ga loolu la ñuy war a xool nan lañ koy jariñoo waaw ndax nag loolu la mag ñi woote maam Seydil Haaji Malick bi muy woote na nanu màggal ga nekk àdduna sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni tegal na ko ay charte tegal na ko ay conditions yoo xam ni buñ ca jaaree dana tax ñu xam fan la ñuy jaar pour mën a jariñoo màggal guddi gi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam a gane àdduna waaw ndax Maodo kat musul woote benn bés waaye musul wooteel kenn lenn rekk la mës a woote kenn rekk la mës a wooteel moo di sangam ba di sallallahu alayhi wa sallam te nag mbokk yi moom rekk jara wooteel nag waaw ndax lu nu am rek mbokk yi ñu ngi ko am ci barke sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu la waxoon ca faakihatu tulaab wala bokke zajrul xulub waaw ne wa maa xalaqa arrahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu waaw wa maa xalaqa arrahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi te wa huwa habibu waaw maam Seydi Haaji Maalik mu ne te nag du waxantu de mag moomu mbokk yi mag mu mos ci yàlla la waaw maam Seydi Haaji Maalik romb na garaatu waxantu nee na wa maa xalaqa arrahmaanu nee na yàlla bindul say an dara say an nag moom dara génnu ca waaw li nafsihi ngir boppam wa maa xalaqa arrahmaanu ne yàlla bindul say an dara li nafsihi ngir boppam siwaa sayyidil mahmudi ku dul sang ba nga xam ne moom la suñ borom sant malaaka yi sant ko nit ñi sant ko jinne yi sant ko tabaarakallah te it nag wa huwa habibu nee na kooku nag mooy soppe yàlla bi
waaw moom rekk la yàlla bëgg waaw maanaam mbokk yi sallallahu alayhi wasallam yàlla da ko sopp te gis nga soppe ak xarit am na différence waaw danaay wax ni léeg-léeg nga dégg ñu ne diw ak diw ay xarit lañ woon ay xarit lañ woon nag foo ko dégg mooy xaritoo ko yàqu na waaw ñoom ñaar de ndeysaan pourtant nag benn lañ woon ay xarit lañ woon nangam nangam waaye gis nga soppe mooy koo xam ni lu mu def neex na la waaw wala sax lu mu bëgg a def it neex na la lu mu wax neex na la maanaam soppe mooy koo xam ni mënoo gis ci moom maanaam ayib waaw soppe bu dëgg maanaam soppe boo xam ni dëgg na ci ko maanaam ci ki nga sopp mu ne na muy mel moo di yow mënatuloo gis ayib ci moom lu mu wax neex na la lu mu bëgg a wax neex na la waaw yàlla nag foofu la àgg ak sallallahu alayhi wa sallam waaw yàlla dafa sopp sallallahu alayhi wa sallam waaw Ibrahim xarit la waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom soppe la waaw moom soppe la waaw yàlla nag sopp sallallahu alayhi wa sallam ne sama soppe bii nga xam ni jamono ji moom la ñuy bëggee guddi yi du ay guddeem bëccëg yi di ay bëccëgam yàlla nee na man yàlla maa ngi jël sama sopp ci yéen jël seeni sopp maanaam jël seeni sopp ci man def ko ci topp ko moom sallallahu alayhi wa sallam waaw def ko ci topp sallallahu alayhi wa sallam waaw yàlla mu ne jël naa sama bëgg man yàlla ci yéen jël seenu bëgg ci man def ko ci topp sallallahu alayhi wa sallam waaw xul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum wa yaghfir lakum zunubakum waaw yàlla ne wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xul in kuntum tuhibbuna allaha mu ne ko waxal gaa ñi ne leen su fekkente ni bëgg nañ ma man yàlla nee na fattabi'uni topp leen ma waaw fattabi'uni topp leen ma waaw su ngeen ma toppee rek yuhbibkumullah nee na yàlla bëgg leen wa yaghfir lakum zunubakum te it jéggal leen mboolem loo xam ni mës ngeen koo juum ci seen dund waaw wa yaghfir lakum zunubakum waaw kon nag mbokk yi tabaarakallaahu ñoo ngi ci fan yi nga xam ne ci la njub feeñ waaye ci la maandu feeñ waaw ndax sallallahu alayhi wasallam bi mu feeñee rek dafa wane ay signes yoo xam ni tabaarakallaahu nag ceexaan jóg na fi nag waaw njubadi nag jóg na fi waaw xam nga ni keroog ba mu gënee àdduna yëg nga ni waa Faris waaw seen safara wa nga xam ne doon nañ ko jaamu ay ati at waaw daan jaamu ndox daan jaamu ay estati yëg nañ ni keroog bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna nee na lépp a nërmeelu waaw lépp lu ñu doon jaamu ci kaw suuf te nekkul yàlla nee na keroog bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee nee na nag lépp a nërmeelu waaw wane ni kon dëgg feeñ na waaye nag lu dul dëgg it tabaarakallaahu féetee na suuf waaw moo tax nag sun maam Seydil Haaji Malik ne ala azimu laylal wiladati xisbatan waaye nag ida lam yakun bi sharti nag ida lam yakun naxwal xaraami udulu li mu wax kay tabaarakallaahu mbokk yi leer na waaw moo tax nañu dem xooli téere yi waaw nañu dem yëri téere yi waaw maam Seydil Haaji Malik dafa ni ala azimu waaw ala damani waaw ala bu ngeen yëgul may yëgal leen ala li fi nekk man daal man Haaji Malik wax naa ni azimu màggal leen waaw azimu màggal leen azimu yëkkati leen azimu bégee leen ñu ne ko lu ñuy bégee lu ñuy màggal mu ne laylal wilaadati guddi gi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñ mu ne ngeen def ko nag xisbatan ngir sàkku aljana waaw xisbatan ngir sàkku aljana xisbatan waaye ngir sàkku mbokk yi koo mu àdduna waaw xisbatan ngir sàkku texe àdduna ak texe laaxira waaw waaye mu ne ngeen def ko nag
ida lam yakun naxwal xaraami udulu nee na nag su fekkente ni def ga ak màggal ga ak bégee ga daf leen a nar a yóbbu ci loo xam ne daf leen ni jural sànjum sunu borom te moo di merum sunu borom wala boog ngeen di ci xët sariya su boobaa nag Maodo nee na man génn naa ci te it génnee naa ci mbooleem koo xam ne tabaarakallaahu gëm nga ma bégee nga ma man Seydil Xaaji Malick waaye tabaarakallaahu sama njaboot nga waaw idaa lam yakun naxwal xaraami udulu waaw moo tax nga gis nag ren xalifa bi gën a insister ci ni nga xam ne moom la ñuy fas yéenee màggalee guddik sallallahu alayhi wa sallam waaw mbokk yi nanu xam ne salaay salaam màggal guddeem du guddik maanaam puuku réew du ay daje di wax lu nu neex di at maanaam nekkul daje di def lu nu neex waaw dinaay wax ni mag ñi lépp lu nu sampoon te yàlla rekk tax am na njaboot yu ci wàll si yoo xam ne ku leen yab rek ñoo tax nga yab leen waaw léeg-léeg nga gis ñoo xam ni dañuy njabootoo ci mag ñi di defee noo xam ne mbaa ñuy jëfee noo xam ne ku yëpp mag ñi mbaa nga duut baaraam ci lenn loo xam ne sampoon nañ ko fi rek mbokk yi ñoo tax waaw ñoo tax waaye ku ne xam na ni Seydil Hadji Malick li mu wax leer na mag ñi it lépp lu nu sampoon sell ak maandu ak bëgguñu defaru moo taxoon ñu samp ko waaye nag léegi jamono bi doy na waar aw barki démb rek maa ngi dégg suñu wayjur maam Habib Serigne Habib su bu maam Abdou Aziz Dabaax muy dénoncé yoo xam ni mi ngi koy gis te ni mu ko gisee noonu lañ ko gisee ni mu ko xamee noonu lañ ko xamee waaw àgg na ci ne bu ngeen deful attention man dinaa tas gàmmu gi nga xam ne maa ngi koy def fii ci Aynu Maadi waaw ndax dañ ciy boole yoo xam ne bokku ci dañ ciy boole yoo xam ne taxutoon maam Seydi Hadji Malick woote taxutoon mag ñi woote seen bés yi waaw am na yu ci bari yoo xam ne ci këru diine yi bañ ci dugalee mbirum zaahir mi ak nitu bës yi la ñu yàq lu bari ci maanaam liggéeyu mag ñi ku yeb mag ñi rek mbokk yi ñoo tax maanaam nga yeb mag ñi waaw loo xam ni bañ koy liggéey yéen fekkeewu leen seeni wéjur fekkeewul dem ba jamono neex ñu bëgg a yàq maanaam liggéeyu mag ñi loolu nañ ci bàyyi xel waaw nit war ngaa fexe ba kenn du yeb sa kilifa di maanaam jaaree ci yow nit war nga fexe ba kenn du yeb sa kilifa di jaaree ci yow te nag bari na ci réew mi loolu ñoo xam ne ñu ngi askanoo mag ñi nit ñaa ngi jaaree ci ñoom di yeb maanaam mag ñi waaye mag ñi ku xool maanaam ku xool seen ku xool la ñu def ak fa nu jaar ak la ñu bind ak la ñu liggéey da nga xam ne gàcc ngaalaamaa mag ñi waaw kon nag mag ñi yiw rëy wi ñu fàggul mbokk yi buñ ko yàq buñ ko saboote buñ ko tilimal waaw bëgg ñu jariñu rek moo tax kon ala azimu laylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu maam Seydi Hadji Malick mu ne nanu màggal guddi gi waaye nag xisbatan ngir sàkku texe xisbatan ngir sàkku yiw xisbatan ngir sàkku aljana su yow mi ko bëgg te ñun ñëpp a bëgg aljana nag ida lam yakun naxwal xaraami udulu waaw maam borom Tuubaa feelu ko na taazimuhu bi sunna yaquduna lil janna waaw mu ne màggal guddik sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci sunna mu ne daf ñuy wommat jëmee ñu aljana xanaa ñii ñoo bokk lu ñu wax waaw ñoo bokk lu ñu wax te it ñoo bokk tabaarakallaahu yéene taazimuhu bi sunna yaquduna lil janna yi kay mbokk yi tabaarakallaahu wax yoo xam ne la benn wax la kon màggal gi nañ ko teg ci sunna nañ ko teg ci sunna màggal gi moo di lan moo di fexe ba teewluwaat jikkoy sallallahu alayhi wa sallam dawalaat sa xel ci ruuxu sallallahu alayhi wa sallam waaye dawalaat sa bët fexe ba guddi gi nga mën cee jàngat ay jikko yoo xam ni nekkoon na ci sallallahu alayhi wa sallam ba yow nga war koo mën a jëriñoo waaye nekkul dajee lekk naan waxtaan tasaaro loolu moom jarul sax kenn di déplacé wu waaw jaru ko
kon nag guddi googu mën nga ko màggal ci ay azkar ci tudd yàlla sant yàlla ci xéewal gim la defal te moo di jëmmi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam ne yàlla feeñal na ko maanaam ci kaw suuf da ci tudd yàlla da ci jàng alquran salaatu ala nabi salaatu ala nabi waaye toog nag jàngataat jikkoy sallallahu alayhi wa sallam waaw nga xam ni ku mu gën rek ma ngi la gënee ci jikko wa xaaza maa xaaza lakin laa yumaathalu min tawaaduin wa qusuuci alqalbi warratami waaw waaye min kulli wasfin xamidin moom day xaasa afaala tafdilin kan rajaul baraya yowma musdaxami waaw yowma musdaxami waaw maam Seydi Haaji Malik mu ne min kulli wasfin xamidin waaw nee na bépp melo booy gis ci nit ba sant melokaan wa ba tax nga bëgg ko tax nga sopp ko min kulli wasfin bépp jikko waaw xamidin bu ñu sant xamidin boo xam ne boo ko gisee ci nit yow bëgg nga jikko yu tedd yooyee nekk ci yow yow bëgg nga maandu googu nekk ci yow yow bëgg nga tabe googu nekk ci yow yow bëgg nga bari sutura soosu nekk ci yow yërmande googu nekk ci yow moom salaay salaama afaala tafdilin moom yàlla jox na ko la ca gën mbokk yi jikko dañuy wax ne jikko mi ngi taaroo ci sallallahu alayhi wa sallam waaye salaay salaama taaroowul ci jikko waaye jikko moo ñëw di taaroo ci sallallahu alayhi wa sallam waaw wa innaka la ala xuliqin azimin waaw mbokk yi nga teewlu ni yàlla tagg na sallallahu alayhi wa sallam ci bépp côté tagg na ay bëtam maa saaxal basaru wa maa taxaa yàlla tagg na gémmiñu sallallahu alayhi wa sallam tagg na ak maanaam dëggoom xam ni gémmiñ gi du ci wax mukk lu dul li ko suñ borom waxloo wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha dënnu sallallahu alayhi wa sallam suñ borom tagg na ko alam nasrah laka sadrak gannaaw ga mbokk yi noonu ngay toppee ci jëmmi sallallahu alayhi wa sallam ji cër për cër suñ borom tagg na cër yëpp waaye tagg bi nga xam ne nag koo ko laaj xam na ko moo di jikkoom ja wa innaka la ala xuluqin azimin waaw te mbokk yi jikko nag mooy lépp ni ko olof di waxee nit ki la muy gënee nit buy sangu du ko summi waaw ñu ne loolu mooy la ñu ne moo di jikko ku la gën jikko la la gënee te nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi li ko taxoon a ñëw ci kaw suuf nekkul lu dul defar sunuy jikko rek moo ko taxoon amul leneen waaw ñëw defar sunuy jikko ñëw defar sunu gëm-gëm defar sunuy diggante ndax bi muy ñëw fekk na àdduna yàqu waaw fekk na maandu bëreetul fekk na njub bëreetul fekk na ku ëpp sa morom doole wan ko nag mbokk yi nag bëri fi nag neewal doole jigéen yooyu yëpp salaay salaam fekkoon na ko fi nag waaye ci mbaaxam ak yërmandeem fexe ba installé njub waaw fexe ba ñu yëg ni kenn gënul kenn xanaa fa ñuy gënantee mbokk yi moo di jikko waaw ak ngëneelu sunu borom jikko ak ngëneelu sunu borom kon nag màggal guddi gi mbokk yi bokk na ci ñu taaralaat sunuy jikko waaw moom sallallahu alayhi wa sallam maam Seydi Haaji Malik wax na ko wala kafu maa darabat unsan wala dakaran waaw maa xaadiman aaba maa xaadiman aaba tabaarakallaahu walam yulami waaw walam yulami kon bu ko defee mi ngi noonu góor ga wax ni wal këffu kooku nag borom kër yi ñoo ko moom kooku waajur yi ñoo ko moom jikko la soo xam ne dafa nekkoon ci sallallahu alayhi wa sallam wal këffu maa darabat unsan wala dakaran waaw waaw maa xaadiman aaba walam yulami min aybin walam yulami
maa xaadiman aaba min aybin walam yulami waaw nee na wal këffu tenqu sallallahu alayhi wa sallam maa darabat unsan wala zakaran nee na yenent bi musul jël loxoom yëkkati ko jëmee ko ngir dóor jigéen mbaa muy dóor góor waaw musul am kon nag yow mi nga xam ne kilifa nga yow mi nga xam ne da nga njaboote royal loolu ci sallallahu alayhi wa sallam ci oyof ci nooy wàcce sa bopp waaw nee na sax bon yi nga xam ne nee na ñoom ñoo nekkoon ci kër sallallahu alayhi wa sallam di ay min na daan doole ni ñu ko xamee nee na ñooñu sax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp njuumte boo xam ne mës nañu koo def moom sallallahu alayhi wa sallam du leen ca wax mukk luy naqari seen xol waaw ndax day wax rek ne lii lu mën a xew mu ne yàlla la yàllaa ko def waaye jikkoom ju rafet mbokk yi maanaam moo tax ndax anas mu ne sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal naa ko fukki at waaw te mu ne musumaa wax baatu lima lu tax waaw lu tax baatu pourquoi lu tax waaw mu ne liggéeyal naa sallallahu alayhi wa sallam fukki at yoo xam ni moom sallallahu alayhi wa sallam musumaa wax baatu lima lu tax nga def lii lu tax defoo lii waaw rawatina nga def loo xam ni teyoo ko rawatina nga fàtte loo xam ni da nga ko waroon def yooyu yëpp mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan sóoraale ci ay maanaam saxaabaam ak ay àndandooram ay soxnaam doon dund ak ñoom ci dundun wu rafet waaw ci yërëm leen ci suturaal leen ci jàppale leen waaw nga xam ne bi muy ñëw fekk ne jigéen nag sañ-sañam ñu xañ ko ci lu bari waaye nag diine ñëw joxaat jigéen sañ-sañam nag bi nga xam ni moom la nu ko tabaarakallaahu xañoon waaw kon nag nga yëg ni mbokk yi guddi gi day guddi goo xam ni dañ coo war a nandalaat sunuy ruux ak sunuy jëmm leeru sallallahu alayhi wa sallam waaw moom mi nga xam ne moom la tabaraka wa taala waxoon ni wa ma arsalnaaka ila mubashiran wa nadiran wa daaiyan ila llaahi bi iznihi wa siraajam munira waaw wa siraajam munira waaw yàlla mu ne ko yónniwuma la yow sallallahu alayhi wa sallam lu dul nga nekk nadiran lu dul nga nekk bashiran waaw ngay xupp ñi nga xam ne fa njëm baaxul waaye ngay bëggal ñi nga xam ne ña nga teg seen tànk ci siraatal mustaqim waaw nga bëggal leen waaw ndax nag mbir mi da ngay xuppe di bëggale waaw moom day xuppe di bëggale waaye nag du fi nekk di xuppe rek nit ñi tam boo leen xupp ci safara léegi-lee indil aljana waaw moom sallallahu alayhi wasallam te daan xupp nag ñi nga xam ne tabaarakallaahu fañ teg seen tànk baaxul waaye ña nga xam ne nag fañ teg seen tànk baax na mu leen di encouragé di leen di bégal ci ëllëg yowmal xiyaam buñ dajeek suñ borom xéewal ya nga xam ne tabaarakallaahu moo leen di xaar waaye nag sallallahu alayhi wasallam a nekk làmp boo xam ne dafay leeral waaw dafay leeral waaw muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayni wal fariqayni min urbin wa min ajamin waaw nabiyuna al amiru naahi fala ahadun abarra fi xawlilaa minhu wala naami waaw lu ko muhammadul busayri yu tabaarakallaahu tënkee woon waaw nga xam ni mbokk yi fan yi ñoo ngi ci burdu bi waaw nga xam ni waxuma la bunt yi rek waaye mawlaaya salli wa sallim daa iman abadan yi nga xam ne yow yaa ngi koy répété muy ay salaatu ala nabi liñ ci mën a faggu ci yiw ci fukki fan yi kenn mënu laa wax na mu toll waaw te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni ku julli ci man benn yoon suñ borom julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon suñ borom julli ci yow tabaarakallaahu téeméeri yoon ku julli ci man téeméeri yoon suñ borom julli ci yow junni yoon ku julli ci man junni yoon nag sa mbagg sama mbagg ca aljana waaw sa mbagg sama mbagg ca aljana nga yëg ni kon fukki fan yi liñ ciy def ci ay salaatu ala nabi yow xamuloo nu mu toll te salaatu ala nabi nag mooy
julli goo xam ne noo ko defee suñ borom nangu waaw noo ko defee rek suñ borom nangu moom salaatu ala nabi te nga yëg ni yàlla ci loolu képp la nekk nag moom ak i malaakaam waaw inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi kon nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi waaw te mbokk yi salaatu ala nabi dañuy wax ne ni mu mel ci bakkaar mi ngi mel ni ndox mel ci safara waaw nit ki mën naa ñuul kuk ci ay bakkaar ba mel ni man waaye mu takkoo salaatu ala nabi rek waaw nee na dem ba mel ci leer ak set noo xam ni nee na foo ko séenee bëgg ko soxol salaatu ala nabi mbokk yi mooy def loolu yow na nga taqoo fukki fan yoo xam ni chaque jour yaa ngi mawlaaya salli wa sallim daa iman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi waaw chaque jour nga saxoo ko rek waaw di ko woy muy neex ci sa xol waaye nga di ci am tabaarakallahu payuk sunu borom muy riir ci àdduna bi di riir ci réew mi di riir ci gox yi malaaka yi di ko bége sunu borom di ko bége waaw nga ci am yiwu dul jeex nag nga di ci am yiwu dul dakk waaw kon nga yëg ni kon tabaarakallahu mbokk yi sunu mag ñi li nu faggul nekk na loo xam ni tabaarakallahu yiwu dul jeex la waaye yiwu dul tabaarakallahu dakk la waaye nag wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi injaahu sujuni waaw wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi injaahu sujuni waaw kon nag nee na màggal gudd sallallahu alayhi wasallam nee na sharaf da caa nekk waaye nee na yiw dul jeexit da caa nekk waaw nee na fa fi taazimi injaahu sujuni waaw nee na nekk na ci màggal guddi gi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wasallam gane àdduna nee na fajuk aajo waaw ñu wax ni nag fajuk aajo mbokk yi moo di tabbi aljana waaw tabbi aljana dund ci dund gu laab dund gu sell dund ci njub dund ci ragal yàlla dund ci topp yàlla du maanaam dund ci sellal yàlla waaw daagu ndànk dugg aljana mbokk yi loolu moo di injaahu sujuni waaw kon nag yal na yàlla fayal ñu sunu mag ñi yal na yàlla fayal ñu sunu mag ñi nga xam ni lépp lu leen waroon ci njaboot def nanu ko waaw lépp lu leen waroon ci njaboot ñoom def nanu ko waaw dañuy wax ne kilifa mënul ñàkk waaye nag yàlla na fekk kilifa ga mat kilifa ñun nag sunu mag ñi baax ñi tabaarakallaahu mat nanu kilifa waaw ñun nag ñoo war a góorgóorlu fexe leen a mat njaboot waaw nit da ngay fexe mat njaboot sa kilifa waaye koo xam ne bu ñu xoolee sa kilifa xool la ku am gis-gis dana xam ne yow mi matoo sa kilifa njaboot loolu dara jaru ko waaw te mag ñi nag léegi bari na lool ñu leen ni mbubboo di wax rek di wax rek di wax rek waaye boo leen xoolee da ngay yëg ni fa ñu ne ak fa mag ñi nekk mbokk yi soree na lool loolu nag xalifa yi ñu ngi ciy insister bu baax a baax di ci wax waaw di ci wax ngir nit ñi fa nu jëm te seen bakkan ommat leen jëmee leen fa nañu dëgg feree nag waaw nañu dëgg feree waaw ndax gàmmu gii paase bari na yoo xam ni feeñ na fa bari na yoo xam ni naqari na tabaarakallaahu jullit ñi te yooyu nag kenn ku ci nekk war nga ko maanaam mën a moytu waaw kon bu ko defee ñu xam ni li taxoon mag ñi woote ko moo ñu nàndalaat sunu ruux ci leeru sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngataat jikko yi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam indi pour ñun jullit ñi pour àdduna bi mën a dund ci maandu mën a dund ci njub mën a dund ci tabaarakallaahu ànd nekk benn mën a dund ci bëggante soppante toppante yërëmante loolu moo taxoona feeñ sallallahu alayhi wa sallama kon nag mbokk yi bu ko defee ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaan sunu borom tabaraka wa taala coono boo xam ni rek daj nañ ko ci guddi gi yàlla na nu ko
yàlla defal suñ téere yi jëf coono yeeg kër yeeg dem yi dikk yëpp sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral te it nag jar na ko nag jar na sax lu ko ëpp nag waaw ndax borom daara gi daan na wax ne ki tax nga ne xew bay xew ah tabaarakallaahu boo amee xel buñ ko wooteelee xew war nga caa participer nag ndax kat sallallahu alayhi wa sallam buñ ko taggee suñ borom tagg na ko buñ ko taggul suñ borom tagg na ko buñ ko màggalee suñ borom màggal na ko buñ ko màggalul suñ borom màggal na ko kon nag ñun dañuy barkeelu ci tagguk suñu borom rek dañuy barkeelu ci màggaluk suñu borom rek waaw loolu képp ci la ñuy tabaarakallaahu barkeelu kon nag bu ko defee ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen ndokkeel di ñaanal sëriñ Babacar Mansour yal na yàlla yàggal ko fi yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla wéral cëram ba mboolem loo xam ne rek am na yéene liggéeyal ko maam Seydil Hadji Malick yal na yàlla mottali lépp ci barki yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kilifa la goo xam ni wax dëgg yàlla kilifa gu xam maanaam kilifa gu xam li xew la waaw xam nga kilifa da ngay xam li xew moom nag suñ borom da ko boole ci muy ci mag ñi nga xam ne dañoo xam li xew waaw dañoo xam li xew waaw dañuy wax ne nag bokk ci coow li xam li waral coow li moo ko gën moom dafa xam li waral coow li waaw moo tax nag mu ne tekk rek waaw su wax jotee mu wax bu jëf jotee mu jëf li ko war yépp tabaarakallaahu moo nga ca kon nag yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla wéral cëram ak mboolem xalifa yi nga xam ne ñi ngi ci ëttu diine ji kenn ku ci nekk fa nga nekk di liggéeyal yàllaa ko bi yenentam ak lafa samaam bàyyi yàlla na suñu borom may leen ñoom ñëpp nag ñu am ti ndam ci barke yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi lii moo doon seen jotaay bi nga xam ne moom lañ doon barkeeloo rek ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëkkmal bu ko defee nag ñu bàyyi xel xam ni puukure taxuñoo jóg lekk ak naan taxuñoo jóg noos taxuñoo jóg ki ñu tax a jóg moo di bëggee waat sallallahu alayhi wa sallam xoolaat ay jikkoom jàngataat ay melokaanam ba mën caa am ngërëmal sunu borom kon loolu na ci kenn ku nekk teg sa bakkan kenn ku ci nekk góorgóorlu ci kenn ku ci nekk maanaam waggarte ni ñu koy waxee kon nag ñu ngi daane sunu kàddu fii di nuyu nag mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak M7 TV di leen ñaan nag ngeen di gën di abonné ci chaîne bi te xam ne chaîne bi njëriñ rekk fi génn jataay yoo xam ne yu am solo lay doon ci wàllu diine waaye ci wàllu àdduna nit nag lépp lu muy yàq temps di ca def jot salaay salaama nee na war naa nekk lu koy jëriñ nee na bokk na ci li nga xam ne mooy taaral islaamu nit moo di bàyyi lu ko amalul njariñ te seen bi lépp lu ngeen bàyyi ba jàkkaarloog seen bi rek da ngeen ca tabaarakallaahu jëree njëriñ kon nag ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di baalu xàq ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu